La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense. mbokk fondation xale yi jur ci ginnaaw mbay fa tabarakallah ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziyaara ñu ngi leen di béggee fa tabarakallah di leen ñaanal gàmmu gu ñu mës a gàmmu fa tabarakallah yàlla na ci bii ëpp yiw bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam su ngeen gisee lii tabarakallah ñu xam ne lii yëpp rek ngir màggal guddi juddu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam te fondation xale juddu ci ginnaaw mbay ñuy wuutu kaddu gi ci président Moulay Abdoul Aziz Aw tabarakallah di président international fondation xale yi juddu ci ginnaaw mbay tabarakallah yiw gi yëpp rek ñu nar ko bokk ak mbokku taalibe yi fa tabarakallah ñu gis teranga yi fa tabarakallah gis xéewal yi xam ni fa tabarakallah taxawaay bu rëy moo ci am fa tabarakallah mais nag su ko defee ñuy ñaan mbokku taalibe yëpp insha allahu taala ñu ànd fédéré wu doon benn ñu ànd jëmmal suñu kilifa gi ñu amul kudul moom muy Seydi Aboubacar Sy fa tabarakallah di jaajëfal liggéeyu waa organisation fa tabarakallah ak seen vert blanc yu rafet yi macha allahu taala waaye di jaajëfal Serigne Dakaru tabarakallah di ku yàlla baaxal tabarakallah ñu koy wax ni teranga yi rëy na yitte yi kawe na ñu ngi koy ñaanal yàlla bu baax a baax macha allahu taala ak i soxnaam ak njabootam yëpp waaye sunu nuyoo ñu ciy jiital kilifa gi di xalif général des Tidiane fa tabarakallah ndax ndigal lii yëpp rek ci moom la jóge waaye ak sunu responsable moral di Serigne Habib bu sunu maam Seydi El Hadji Abdoul Aziz Dabakh di sunu Serigne di sunu kilifa lépp luñ fi yëkkati bant sax bale sax buñ ko fi yëkkatee ci ndigal lañ ko jógee tabarakallah ndax nag jeune bi bu amut ndigal fa mu bëgg a yegg du fa yegg ñuy woo mbokk àdduna di woo mbokk Sénégal fépp fu taalibe Cheikh Seydi El Hadji Malick nekk ñu ànd ñëw ñu liggéeyal sunu maam Cheikh Seydi Hadji Malick waaye di ko jaarale ci buntu Seydi Aboubacar Sy mi nga xamante ni moom mooy buntu Cheikh Seydi El Hadji Malick su ko defee daal tàllal nañu sunu loxo ñëpp di leen wax ni fondation baa ngi noonu. fondation bi mu ngi juddu mois de mars lañ ko kii démarré yàggul dara nag biñ ko démarré wax dëgg neex yàlla. waa nu muy doxee depuis ñu commencé ko ba tey vraiment am nañ mobilisation bi. ndaxte boo nee xale yi judd si ginnaaw mbay naam am na sax mag ñu judd si ginnaaw mbay mais dañuy topp rek si ni ko suñu maam ja waxee woon rek dina am jamono joo xamante ne dina am ndaw ñuy ñëw ndaw ñooñu ñoom ñooy doxal sama mission. yàlla def na nag ñuy sant yàlla ba ñu bokkee ci ndaw ñooñu ñu ñëw fekk créer fondation xale yi judd si ginnaaw mbay ba ñu ko commencé boo xoolee fi mu toll nii ba ñuy commencé benn section la ñu amoon benn groupe. moom lañ amoon fi mu toll ñu ngi ci presque bientôt 30 sections bientôt incha allah bii nag bi fondation bi da commencé ba tey bii mooy suñu premier programme comme gàmmu avant defoon nañ ziar général bu mucc ayib def nañ convoi macha allah def lu ñu war a def lépp gàmmu gi itam nii la section yëpp daje mu am organisation boo xoolee mbooloo mu fi daje bokk kenn ku si nekk bokkook sa morom dëkk bokkook sa morom fi ngeen dëkk lii moo ñu boole muy maam Khalifa ñu ñëw bokk ndey bokk baay doon benn baat moo fi am kilifa lu mu tuuti kenn ku nekk jox nañ ko cër bi vraiment fondation bi nekk lu kii te lépp nag gannaaw yàlla ak yonent bi kenn waru ko lor ko ku dul président Abdou Aziz Aw ndaxte lépp lu ñuy wax naan gone bu loxoom setee mu mën a bokk ak ay mag tey ba mu taxawee di dawal turu fondation bi fondation xale yi judd si ginnaaw bay amaana lii si am sax mën na koo bett ndax ni mu tolluwaay mbiri sëñ Babacar nag du ndawul ndax moo koy téyel boppam ba ñu taxawee mu doon président mu doon xale bu ndaw nag xale bu am jom xale bu am diine xale bu jullite xale bu am yar
léppam lu muy def si ndigal la di nuyu au passage suñu responsable moral sëñ Habib Sy da baax vraiment képp ku nekk Tiwaawoon ñu ngi koy remercier vraiment wax ji daal du bëri kontaan nañ si ñëpp section yëpp mention spéciale section Tiwaawoon tey gan gu fi ñëw ñoom ñoo la dalal ndax ñoom lañ fi fekk si ñoom it kenn du ñoom boobu ba tey dara manqué gul lekk gi doy na naan gi doy na accueil bi jaar na yoon di ñaan yàlla rek lépp loo xamante ne def nañ ko fi ren bu déwénee yàlla nañu yàlla mag ñu def lu ko ëpp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam isrina lil naysani ja alana shadun wa fawzun wa khutmun khayra mukhtatin ayca waaw salama rabbina daiman ya rasulallahi wa kana miladu ikhwati wa zaka inda tulu'il ghafri kana nu ayca Allah bal wa ajmaina rabbina daiman ya Rasulullah wa khadmada li anu sarwana khat yalbun fi hifzil askan dari sani akhil haram aja nabi wa ajmaina rabbina daiman deflini ci yonen wa khadma dali anu sarwana khad yalla bun fi fazilas kandari sani akhil haram ayca yonen bang Medina lamina ngay nelaw na ana sapay yonen wa anna zalika tilmizun li ar satalisin wa fil kafi baxil walil karaj ayca ajmaina salama bina daimana ma bisabihi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ba'da a'udhu billahi as-sami'il 'alim min sharri shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wa salamu ala mab'us rahma ayna haqqi allati tatajalla minha hurufil haqaiqi sayyidina wa habibina wa safa'ana wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Waridallahu khal 'anil qutbil maktum wal barzakhil ma'lum tajal 'arifina wa mumidihim sahib al-anwar wal fuyudat al futuhat al kibrit akhmar Seykhina Abil Abbasi Ahmad ibn Muhammad Azalimi Tidiane Serif al-Fatimi wa radiyallahu anhu warisi sirri Cheikh Seydi Hadji Malick allazi lam yazal muskana munfatiman yad'u ila Allahi aqwam ila umam. Mbokk assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tey ñoo ngi fii ci suñu dal di suñu dalu fondation bi nga xam ne mooy xale yi judd ci ginnaaw mbay nekk fondation bu yaatu te xam ne Serigne Babacar radiyallahu ta'ala anhu altine 25 mars 1957 ci la génn àddina ca lundi boobu nag mardi ba képp ku ca juddu ba jusqu'au présent ci fondation bi nga bokk muy fondation xale jur ci ginnaaw mbay. tey nag ñu ñëw fii comme ni ko président waxee sagal sa maam dara ayu ci kuy doom ju baax xam na ko ñu ñëw nag sagal suñu bopp waaye sagal suñu maam ndax waxataara bi def na inna saara na taddul alayna fansur ba'dana ala asaari boo bëggee xam ni ma mel da ngay xool ñi la meññ ñin nag ñu mel ni ñenn la muy Sidi Hadji Malick ak ay njabootam tey nag ñu ñëw sagal suñu maam sagal suñu bopp xam naa duñu guddal dañ doon ibil président rek jox ko li mu bëgg a leeral ci fondation bi moom dong moo ko mën a leeral ndax moom ñun dañuy xool di wax waaye moom day yëg di wax. mbokki xadara bi yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen nuyu si baatu asalaamu aleykum wa rahmatullah taalaahu wa barakaatuhu
di leen nuyu si suñu turu kilifa sëriñ Babacar Sy Mansour yal na yàlla guddal fanam wéeral ay cëram si barke maamam Cheikh Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu ak bépp njabootu Cheikh Seydi Hadji Malick waaye di beral nuyoo rek sëriñ Habib Sy bu maam Abdoulaye Sy Dabakh di suñu kilifa sëriñ Moustapha bu sëriñ Abdoul Aziz Al Amin waaye di nuyu suñu imam ratib imam Baye Rawxaan Kanji di ko nuyu baax di ko ziyaara xam naa mu ngi si yoon bi di ñëw di nuyu it tamit suñu kilifa sëriñ Moustapha Mbuub bu sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu tey nag li ñuy fi dajale rek mooy ki ñu amul ku dul moom di yonent bi alayhi salaatu wasalaam te Seydi Hadji Malick woote woon ko wax ñu kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax mu ngi ñuy wax ni wa innahu is arada allahu nashatana abana min nuurihi nuural nabil alamin kenn du yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Seydi Hadji Malick nag xam naa ni moom mooy ki nga xam ne moo tax tey ñu nampa yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon ñun ñi fi daje ñëpp muy fondation xale yi juddu si ginnaaw mbay si ndigalu Serigne Babacar Sy Mansour Serigne Habib tabarakallahu bii di suñu première édition te it am ay kii li lépp nag génnul juróom yi nga xam ne moom la ñu Serigne Babacar Sy dénk si loolu rek mooy mission fondation xale yi juddu si ginnaaw mbay ndax Serigne Babacar moo waxoon ni mag ñi ne leen am na ay xale yu ñëw xale yi juddu sama ginnaaw bu ñu ñëwee tabarakallahu seen taxawaay wala sama mission dinañ bokk si ñi koy gën a lawal loolu moo fi boole tey fondation xale yi juddu si ginnaaw mbay te dara tënkul fondation bi rek loolu rek ñun ñëpp ñu gën a booloo ñun ñëpp ñu xam ni kenn moo ñu ñor muy yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye si kenn lañ koy jaaree muy Seydil Hadji Malick radiyallahu taala anhu moo tax fondation bi xale yu juddu si ginnaaw mbay amul péete bépp njabootu Seydi Hadji Malick rek si fondation bi xale yu juddu si ginnaaw mbay nga bokk ñun Alaaji Malick moo ñu ñor Seydil Hadji Malick radiyallahu taala anhu moo ñu ñor si fondation bi lii nag bu ngeen ko gisee lancement la rek ndax suñu maam mbay doonde moo koy wax nii sagal sa maam ayul sagal sa maam ayul kuy doom ju baax xam nga loolu te boo nawee maamu jàmbur te kii nga naw sa maam gën ko farlu kon nañu wone suñu maam nu mu farloo loolu rek si wax jooju rek la ñu ko tëralee bëgg koo appliquer mu bañ a yem rek si ay wax ndax sëñ Babacar mën naa ni monde entier la ñëpp a ko sopp xam naa kaddu yi sax du bari ndax fi mu toll nii daanaka amuñu sax lu ñu wax ndax xol bu fees waaye di sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal suñu kilifa yi waaw loolu mbégte la rek ndax Seydil Hadji Malick radiyallahu taala anhu faggul nañu lu bari ndax moo waxoon ni moo woote bis bi nga xam ne mooy bisu gàmmu waaye wax na nag ni bis bu ngeen demee ba nar si gis loo xamante ne daf leen ni lor na ngeen ko taxaw ngeen defee ko ndax gàmmu ba muy door Seydi Hadji Malick moo suñu maam góor gi rawaan ngom la si njëkk àndal si néeg la ñu ko njëkk defee jàng kaamil waaw kon bu xalifa bi joxee ndigal wax ni nañu arrêté lépp dañu tënk si ndigal waaye bu ubbi waatee nag dinañ taxaw ba ñëpp xam ne nag tabaarakallaa suñu kilifa joxe leen ndigal loolu moo waral tey li ngi fi gis nii yëpp di ñaan yàlla li ñu gaaroon muy Covid bi yàlla bu mu fi amati ak leneen lu mel ni moom yàlla bu mu fi amati si barke suñu mag ñi nga xam ne amuñu ñu dul ñoom tabaarakallaahu di sant ñëpp xam naa ne kàddu gi mënul bari ndax li ñu bëgg a wax incha allahu rabbi ngoon fële lañ jëm ci tànt ba li ñu bëgg a wax foofu lañ ko bëgg a waxee message yi nga xam ne kilifa yi wax nañ ko foofu lañ ko bëgg a waxee waaye lii rek di sant bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo taxaw si lii ndax lii benn loxo mënu ko ay loxo yu bari ñoo ko man ko def di sant tous les sections fondation xale yu juddu si ginnaaw mbay du ma lim ndax su ma limee émotion mën na ma jàpp ma bàyyi section waaye si turu président yëpp si turu présidente fondation yëpp ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di sant jigéen ñi bu baax a baax a baax a baax a baax seen taxawaay depuis gàmmu gi teru ak léegi ñetti fan yàlla ba tey jii nelawuñu
lépp rek ngir benn baat bi ñu kilifa ga doon wax sagal sa maam ayul moo tax ñoom ñëpp ñu ngi ciy gis ñëpp gëj nañu nelaw lépp nag ngir sak bi ñu bëgg a sagal seen maam Cheikh Seydi Aboubacar Sy radiyallahu taala anhu ñëpp nag ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax góor ñi jigéen ñi bëgguñoo lim ndax bu ñu duggee si lim rek mën nañu fàtte wala xel mën na fattu ndax émotion bi fu mu toll nii tabaarakallaahu daanaka moo ñu jàpp ndax lii yombul te sëñ Babacar Sy da ngay xam ne rek kenn du moom yàlla nañu ko yàlla fayal kaddu yi nag yi ñu doon wax dañ koy wax si turu kilifa Serigne Habib Sy Mame Abdoulaye Sy Dabakh responsable moral fondation xale yu judd si ginnaaw mbay ak bépp njabootu Cheikh Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu haza tawfiqu billah assalaamu aleykum wa rahmatullah taalaahu wa barakaatuhu. ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci Seydina Mouhamed di am mbégte ak kontaante di teew fii ci fondation xale yu judd ci ginnaaw mbay wax dëgg yàlla macha allah di sant sunu sëriñ xalif général sëñ Babacar Sy Mansour ak suñu président bi Abdou Aziz Aw macha allah ku am Pastef la ci mbir mi di rafetlu jataay bi tey ndax am na solo tam torop sax ndax ku gis lii rek xam ne ñu am Pastef ñoo fi daje waaye nag ginnaaw yàlla dañuy wax tegale bu jiitoo bi jiitu moo am solo mooy lépp sëñ Abdou la parce que nit ku am yitte la am taxawaay fu mu toll mu ngi ñaax nit ñi ku xamante ni amoo woon yitte sax dina def si yow yitte ndax chaque jour moom du sonn du tàyyi mu ngi ci lépp ci sëñ Babacar rek la ñëpp dañoo bëgg sëñ Babacar ay taalibe sëñ Babacar si ñoo fi daje man bi ñu ma ko waxee dama cee kontaan maa ngi dëkk Koungheul di taalibe sëñ Babacar si ku ma xam ne man ku bëgg sëñ Babacar laa te lu ma waay woowee ci sëñ Babacar ma wuyu di sant sama mbokku jigéen ñi ñoom soxna maa jigéen aram si ak jigéen ñi nekk ci fondation xale yu judd ci ginnaaw mbay yëpp ñu ngi leen di kontaane di leen jaajëfal di wax ne taxawaay bi rafet na trop macha allah di wax ne yàlla bu mu nekk suñu mujj taxawaay di ñaan yàlla na gën a jëm kanam ba nga xam ne fondation bi dañuy am seen këru bopp fii nga xam ne ñoo ko tabax pour gàmm kese su gàmm jotee ñëpp ñi dalal ñëpp ñu ñëw gàmm si rafetlu nañ ko bu baax a baax di kontaan di jaajëfal encore une fois sëñ Abdou ñu ngi lay gërëm bu baax di la jaajëfal di la remercier macha allah. La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense.